jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info point net. waaye sëñ bi am na loo xam te ni bu ñu la seetsee ba ñëw ba fii te laaju ñu la ko tamit yaakaar naa ne mbokk yi dinañ ñu ko laaj muy dañoo jóg ci màggalu Touba mbas mi wàcc fi muy feebar bu ñu naan Covid 19 coronavirus nit ñi nag toll nañ ñi naan màggal gi dina am ñi naan màggal gi du am ñi naan màggal gi dina am ñi naan màggal gi du am yow lan ngay wax ci loolu. xaaral ma neexal la ci question bi nga ma posé maa la ko jox addiyee sëñ Fallou. jëlal lii di base. ci question bi ci question bi nga ma posé maa la ko jox addiyee sëñ Touba. yaa ngi may soogay laaj lu ma neex. màggal Touba su amulee benn ndam bi lislaam dese daanu. sababu gaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi boroom màggal gii ñu war a màggal lépp loo xamante ni da ko def moo ko defal boppam nee na fa mu nekkoon ci diggante lambar naag maa yombe bu ne sami allahu liman hamida amul góor gu naan ko rabbana walakal hamdu moom rek mu wéet cundum cet homme de petite taille il est le meilleur. guerrier boo fi dégg derrière sëñ Touba lay ñëw bu ñuy wax guerrier rek amul ku nu rayul maa yombe mbaa ca réewi Gabon te demoon sànq foofee ndegam doo sëriñ Touba. Touba bi amoon nañu ay reyin yoo xamante ni rey nañ ciy kuréel te yow ba nga fa teewee xar nga fay baax ba ñibbi Touba. fa mu dem ba am li mu am ku fa dem di nga am li mu am ki am fi tub dem te dul doomi jaara la nu xamul. bu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi sëñ Touba demam gi nee na demu woon ngir dara mission bi dal na ci sama kaw nattub yàlla la comme ni mu jaaree ci góor yàlla yépp ku nekk téenu sab nen dem nee na waaye moom demam bi arada an anaala minhu jaaha wa an akuna nee na day dem ngir mën a nekk shafian ku war a rambu lil xawmi ñeel aw askanam wala ñeel aw njabootam wala ñeel ñi mu bokkal lislaam nga dégg ñu naan la rambu amul ak kenn mënta rambu kenn man zal lazi yashfa'u indahu illa bi izni doo ko jàngate suratu baqara xanaa bu ëllëgee yawmal xiyaamatul akbar suñu borom nee na am na ci ñooñ dana yenn rambu ci sama ndigal sëñ Tuubaa nee na wan akuna moo war a dem ci mission bi shafi'an di rambu lil xawmi ñeel sama askan ñeel samay njaboot ñeel samay taalibe ñeel ñi ma bokkal lislaam waaye wan akuna ma nekk xaadiman fi doom mi war a liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu téye ko juróom-ñaari at mu daj li mu daj temps bi du ko maye ñibbisi ci ngor taxaw fii ci waaxu Moussa Sirini afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan la sadfa'u jéggal naa sama noon yi ma yóbbu woon ak ñu nekkoon fii di ñaan ngir ma des fi jéggal naa ñëpp mboole seen daal ni nag bis ni tey suñu borom gërëm na ma na ngeen ma santale yàlla bu bis bi yegseetee fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar daal ni lott naa ci sant gi ma war a sant sama borom moo tax ma woo leen ngir ngeen santale ma yàlla ku ne war ko defee fa nga nekk sëñ Fallou Xaadim Rasul daal di koy woote ni murid yëpp ñoo leen Touba ngeen santale ci sëñ Touba dama lay tënkal màggal pour nga comprendre yàlla li mu def lépp kenn jàppalewu ko ci tabax na asamaan ak suuf si kenn jàppalewu ko bind na nit ñi bind jinne yi bind malaayka yi kenn jàppalewu ko waaye bi mu bëggee julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni ñëw leen ngeen julli le ma inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi moo gëstuwaat ni yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi ma gëm sallu alayhi wa sallimu tasliman ñëw leen ngeen julli le ma ci yonent bi sëñ Tuubaa épreuve yëpp moo ko defal boppam ñibbi si ñu fay ko mu ni maa ngi sant yàlla ñëw leen ngeen santale ma yàlla waa ji bu dul yàlla it ku nduroog yàlla yëf la ndax dégg nga ma waa ji bu dul yàlla ku nduroog yàlla yëf la tubaab yi nasaxal na lu bëri su ma nee tubaab yi nag tënk na mbooleem koo xamante ni yor nga xeet gu bon goo war a xeexee lislaam aji màkka nax saay na fi ren kenn defu ko kenn ajul te alxuraan indi nu ni nanu xaj mu bokk suñuy ponk yu bëri ñu aaye nu ko jullit bu toogee ñeenti ajjuma demul julli ci jumaa tàbbi na ci gi yëféer boobu léegi ñoo ngi critiqué Baay Faal ni du doon julli iblis gañe na te iblis du mës a gañee ay yasaminillahu inda jéewali iblisa isnaadaytuhu biyaawali nee na laata may tàbbi ci géej gi tàkku tisbaaru jéewal lan dasante ma duma ko dal ni fus tipi sarfil xasanaat kooku bi muy texee du tey
daan ni faaraxtu iblisa teqale na mag iblis wa jamee al mafasidi ak mboolem faasiq yi ñi niy tënk Serigne Touba du ci bokk ñooñu Serigne Touba duñ ci bokk bi jullitum ranke Serigne Touba rek a julli 1895 ci bureau ci Ndar bi nu nee bu kenn jullit ajjuma benn nax saay ñaar nax saay ñetteel ba Serigne Mountakha Bassirou julli du seen morom du seen mappandoo nan dem yërëm bu ne mii borom arasmas loolu la Serigne Baye Jaxate wax Serigne Bamba du seen morom du seen mappandoo dem leen yër bindam mii borom arasmas màggal gi mooy mbégte total màggal gi mooy rawukaay bi màggal gi mooy ndimbalaakoon bi màggal gi mooy rahmatan lil aalamiina turan ñàkk màggal moom wax dëgg yàlla wax ma la doon ëpp yéeféer de doon ëpp dëmm moo nu ko gënal ngir yéen ñi xamul gënal gi xibaar màggal gi laa leeni xibaar ngir yéen ñi xamul gën gi xibaar te nara dem di fa ziyaar ngir jëmmi Ahmadul Xadim njaareem la njëkk a màggale ci bam sasin laagale fala ñu Bamba jomale jomalal ma lem xarnu bi léegi nag man sant naa bu baax a baax ci fi ngeen ma fekk ci daara fi lool mu yàgg fi lool ba yeggale naa li waaye maa ngi ñaan jàmm ji info mu wërub réew ba mën waxuma la site yi waaye na mën télé yi ci dëkk bi yëpp barkeb sëñ Fallou ak màggal gi jërëjëf. jërë ngeen jëf yow sëñ Fallou man sa soppe laa yaakaar naa ne saa boo waxtaanee rek man ma daanu ndax lu jóge ci xol rek lay delluwaat yal na yàlla guddal fan wi yokk wërsëg wi. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net